sahara bo xam kan nga yam di nga nam do ko bañ di nga sol dam ko ben duñu bañ duñu ben bu ko neewon duñu ben jeba ñu ñoo ban gën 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 dootu ñoo gën gën non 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 ñoo tañ non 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 yeena ngi hen ba ñu stand up su ko lek tay ndab ben ci duma yeb jab do ko ma sen staff ma mu staff ma ni gata and su fa ndana and su fa ndal nana lyrical il wat physical il oh de su fa lay rifay ta tak ne lay ta feel di fight am di fight de ko bi lay ta essence ak suma lay ta ma ngi sama lay ta fight ba de bright house away de di nga nangu de de la ñu ñoo ñu list di xaar la bi fa mu tambale ba mu jé ba ñata ci juddu di dem ba dir ma mbaga tay ñu mu jé ba taru bind bi yëkëti bind bi fakkati ndëd yi dëkëti ndëd yi jaxati de let it shake ay yo can we stand up I'm just saying that they're fighting and fighting your science. Yeah.
45 man la do rap say fa mun jalo fe ci kaw xeyfa ma di ki li fa ci bi rap ci wax ji bari fa lo ram da jog ñu indi ko bo ko ci mag ñu indi ko turan bi ñu indi ko la ram da bi da sa tap ñu ñu gëne la fa tok sa tay am na